mooy El Hadj Djil Der kii moo daan ngemb Ndeye Fama Der jëlee ko Louga loo indi ko ba jox ko professeur Sakhi Thiam kii tuwaar fa kàlla macha allah keroog bi leen joxe président ba mu tudd Habib bi ci loxoom lañ ko teg mu jël ko séddale ko ñëpp am ci kenn ku ne la nga ci war a am nga am ko ci président ba tey Louga fas yaa nga fa bari lool tuwaar fa kàlla macha allah. di nuyu sunu góor bu baax gi di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool. lii lépp ay institution yu président joxe la te ñun lu président wax rek moom lañ wax luy defar course rek la ñuy wax parce que course facteur de développement la ndax fas dafa yaatu comme ni nga ko waxee li nekk ci ginnaaw ak li mu ëmb dafa bari donc lépp lu koy defar rek. mais ji ñu gis dimanche bi nga xamante ni moom lañ génn ni mu demee gisuñu la woon ci course bi nga xam naa yaa ngi ko doon seetaan en direct nga gis course bi ni mu demee ay ñaari fas ñetti fas doon daw tey jii loolu soo ma doon wax lan nga ma ciy wax. waaw mais loolu est-ce que nekk na luy defar course wala. non loolu moom j'avais le cœur meurtri. maanaam sama xol neexul woon. parce que su ma sañoon famille course benn la. te lépp lu koy xaajale rek yàlla incha allah musal ndaxte Omar bu ay fasam dawul fas yi keneen ku mënti daw aussi tamit safewul parce que Omar dafa contribuer ci développement wu course. kon daal Omar mën nañu ne instant yii dafa bokk ci course. non Omar duñu Omar rek duñ beddi parce que buñ beddee rek Omar rek ñi bokk ñi si des ñëpp a ci yem propriétaire képp ku yeew sax benn fas rek yaa ngi bokk ci développement course. xam nga donc kon boog ñun dañoo war a jàppalante xool lii defar ñu di ko def rek di dimbalante di muñalante erreur mënul ñàkk mais tolérance day am waaw parce que président Cheikh Tidiane Niang ñëpp la njaboote te njabootu Kanaara moom boo ko xasee njaboote jàppal kenn ku ne da nga ko gis waaw kenn ku ne da nga ko gis moo tax lii moom dañuy ñaan yàlla gën a defar affaire yi waaw boole ñëpp famille course benn famille la kenn mënu koo xar ñaar kenn mënu koo xar ñaar. tey jii suñu doon wax ci dëkkal yi course fi ñu toll nii. waaw ni ñu demee naaru góor yi tey lan nga may waxal gars yi tey ku raw kii dimanche kii raw loolu nga yaakaar ne dara jin bokk la yaakaar naa parce que ñoo bokk yaay fii Sénégal ñoo bokk ay bàyyi yu jógee pour Europe koo ci tag da nga ko yóbbu ci Nogent Danseur wala nga yóbbu ko ci Mister Pasteur mi ngi noonu waaw léegi nag deret jooju ñu bokk est-ce que du moo tax tey ku raw kii ëllëg kenn raw wuuteeg bu njëkk nga xamante ni kenn doo nga daan raw. waaw léegi xam nga loolu ma jóg aussi mën nañu wax ni course actuellement fasu course ça se prépare du kum neex rek ngay juduloo fas rek indi ko fas da nga koy préparé indi ko ci anam yu am doole. moo nekk nga boru ànd ak Khalifa borom bergerie Ndaw et frère moom tamit ñëw na. le départ est donné le départ est donné le départ est donné le départ est donné. la ilaha illallah expert comptable moo génn. expert moo génn. ki nga xamante ni mooy Lat Fatim ñëw na. waaye ki nga xamante ni mooy Dieyna moom tamit moo ñu téye 5e position. ak dara yënguwul tey waaye tey ki nga xamante ni mooy Amine ñëw na. waaye Miss Yacine ñëw na expert kay dal nañ ci kawam comptable dal nañ ci kawam. waaye expert bañ na ba tey. expert bañ na Mara. waane tey fas yaa ngi def benn dank rek kenn dooragul waane expert a ngi ci kanam Fallou Diop a ko war waane expert a ngi ci kanam gaa yaa ngi def benn dank gis naa ci Dieyna gis naa ci Lat Fatim tey Mara gaa yaa ngi nii tourné nag fii Golé le Couture bu ñu ñëwee dañuy romb dellu Mara gaa yi 3 ans yaa ngi noonu wax naa la war a dem na këng waxi mag dem dañ taali ba góor mbaam tey lay jeex na expert a ngi ci kanam. Marie-Pierre moo ñëw 2e position ak dara yënguwul waaye façon nga xamante ni mooy Dieyna moo ngi ñu jaari triple arras lañ ko jaarale moom Dieyna mu ànd ak façon nga xam ne mooy Miss Yacine waaye façon nga xamante ni ca dëgg-dëgg mooy Lat Fatim moom tamit ñëw na 2e position waaye Miss Yacine ñëw na tubarkalla macha allah expert génn na di jàpp waaye ki nga xamante ni ca dëgg-dëgg mooy Marie-Pierre moo ñëw 2e position waaye Dieyna moo jaari na la ci autoroute à péage. oh Mara gars yi door nañu dem nañ ci virage su Sakhir Thiam bi waaye ba léegi expert rek ci xale baa ngi téye waana gaa yaa ngi dëgg tànk yi Mara léegi wuti xaalis jot na comme ni nga ko waxee expert ang ca kanam expert bu Adama Bawo expert Omar Bawo expert ang ca kanam Mara waana gaa yi door nañu. expert moo génn. façon ko tiim. tubarkalla macha allah mooy Maminda mooy Marie-Pierre. waaye Marie-Pierre fi mu toog fi la Maguette Diop toog Marie-Pierre fi mu toog fi la Peccum Liir bu professeur Sakhir Thiam toog waaye tey suma yaram daw na ndax ki nga xamante ni mooy Dieyna dawal nañ ko ak Miss Yacine waaye le professeur Sakhir Thiam borom 19 Grand Prix chef de l'État kenn du moom. oh Mara expert ang ci kanam Mara expert ang ci kanam bu ñu ñëwee dañuy téye ña nga ca virage Golé le Couture bi oh lu xew Mara ña nga ca kanam. expert ak ci kanam ñu ngi teer si attention les juges. waaye Amine ñëw na. Amine ñëw na dal na ci kaw expert. Amine expert. Amine expert. premier expert deuxième Amine. deuxième Amine. waaw. troisième.
xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaan jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bul dootul min ba mukk Bathie Diop dana nga gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara Bathie Diop bul ragal dara waaye sa kalsarax wande ci sa bopp sa yaaye liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaay ju baax du fakasalu jëlal nag e Bathie Diop affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni Bathie Diop moom jaane moom na koy moom mawlut Bathie Diop a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa nijaay Ndioma Codou Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex. deuxième course bi nekk noonu plus de 2 ans ñoo koy daw mooy moo li am ñaari at ñu ngi war a daw ci distance su 1200 mètres numéro 1 nekk ki nga xamante ni mooy Bounama numéro 2 nekk le prince de Saba numéro 3 nekk ki nga xamante ni mooy ëttu Demba Seck Mbay numéro 4 nekk ki nga xamante ni mooy Ñalbatu numéro 5 nekk ki nga xamante ni mooy leader numéro 6 nekk ki nga xamante ni mooy Baye Bara Dieng numéro 7 nekk Binta Si numéro 8 nekk Lugolo numéro 9 nekk Darou Salam Typ numéro 10 nekk Omar Bao nag Boubou Ba moo ko moom numéro 11 nekk Dija professeur Sakhir Thiam moo ko moom ndeysaan ñu nekk 11 partants da ci distance 1200 mètres fas yaa ngi noonu dem ci box bi ndeysaan Papa Sall 11 partants lañ ne 11 partants la nekk war a daw deuxième course bi ñu teewaayu Mara Mbaye ak borom Daara Jolof suñu xarit bi nga xamante ni tubaarkàlla macha allah nekk suñu 8e journée yàlla na ci yàlla def jàmm ak xéewal ma jóg dawal nañ première course bi nag Omar Ba raw yam ngoone Bado maa leen borom di ko segg jaayu na nee naa ko boo rawee kenn duñu gulet déedéet professeur Bao Iba Kolle Bao sa baay lu leen def na ko ci course gaa yi jug nañu départ ba jug na gaa yi jug nañu xaw ma xaar nañ ko waaye gaa yi jug nañu ba yaakaar naa fas su fa de dawul ndeysaan ku génn Lougaloo génn na Lougaloo kër bari ko bala ñaan moo génn Lougaloo génn na mais gaa yi dal nañ ci kawam Lougaloo kër bari ko bare 1200 mètres la 1200 mètres la ñuy daw pour ñëwee dañuy tekki ma jóg loolu mooy poulet de 200 yi fii ci Ibadorom El Hadji Ndioma Codou Diop borom gagnant yi ma jóg peex ma jóg Lougaloo moo génn gis nga fi Fallou Diop toog ñu ngi ci virage su Sakhir Thiam ba gis nga bu ñu ñëwee nag dañuy téye dawal nañu ëtt Demba Seck Mbaye mi ngi 4e position dawal nañu ëtt Demba Seck Mbaye mais ba nekk Lougaloo mu nekk ci kanam Lougaloo mu nekk ci kanam Mara Lougaloo kër mbër ku bala ñaan moo nekk ci kanam moo jógee ak Lamba Faar dawal nañu ëtt Demba Seck Mbaye de waaye ma jóg attention fas bi waaye ma jóg façon nga xam ne mooy bu naa ma jóg moom tamit ñëw na mbii mi moo ko war waaye di la wax ni ma jóg façon nga xamante ni mooy Baye Bara Dieng moom tamit ñëw na waaye ma jóg façon del tukar Demba Seck moom tamit ñëw na waaye dawal nañ Baye Bara Dieng mu ñëw kanam dawal nañu Baye Bara Dieng waaye ba léegi ëtt Demba Seck ba léegi Lougaloo moo nekk ci kanam ma jóg Lougaloo moo nekk ci kanam ñetti fas yi def nañu benn fas attention les is ñetti fas yi def nañu benn fas attention les is waaye Lougaloo bañ na Lougaloo bañ na Louga bañ na Louga bañ na Louga bañ na Lougaloo bañ na premier Lougaloo deuxième numéro 5 nekk ki nga xamante ni mooy deuxième numéro 5 nekk leader troisième numéro 6 nekk Baye Bara Dieng ci yàlla rek mooy li ma wax rek nañ def ci cadre fort rek fas yi ñooy daw que le meilleur gagne mais ku ne préparé say fas indi mais que le meilleur gagne nañ ko def ci cadre fort rek waaw loolu rek la de amul beneen secret nag li ci sant yàlla rek mais li ci kanam raw li bët rek nañ seetaan rek di ngeen gisaat leneen lépp liggéey la rek amul beneen secret